Merci de nous accueillir chez vous. Ñu amaat mbégte di ànd ak yéen ci seen chaîne Aynou Mady TV lépp ci waajtaayu Mawlidul Nabi di gàmm gi nga xamante ne moom la ñuy waajal ci àdduna bi waaye ci diwaanu Sénégal comme niñ ko waxee yàgg nañu di feetal juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye nag Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moom daf ko organiser di def li nga xamante ne ni moom mooy burdu lépp rek ci sagal mbokkam waaye tam ku nga xamante ni am na mission moom itam ci diine di Mouhamed Bichri ci burdu ba nga xamante ni moom la defoon jagleel ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom Maodo nag ba mu ko jëlee jox ko mu nekk benn lekk di héritage jox ko ay njabootam ñoom itam boobaak léegi ñu di ko joxante de génération en génération léegi nag ñu toll ci jamono ji nga xamante ni nii ñi ngi jéem a fexe ba bunt bu nekk ñu xool nuñ ko collègue actualité xool nuñ ko mën a gën a firee ba askan bi gën a xam lan moo nekk ci cëslaay ak ci importance li nga xamante ni moom mooy burdu bi Imaam léegi ñu ngi dugg ci ñetteelu bunt bi nga xamante ni nag mënoon naa tëb rek daal di commencé di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay jikkoom waaye dafa commencé ci wàllu poésie commencé ci mel ni ku koy labat ci góor gu bëgg jigéen di ko labat di ko wax ay kàddu yu neex dem na ba ca biir ma ngay pare pour di tàggat bakkanam waaye itam di yedd bakkanam waaye nag à proprement parler li tax mu jóg dëgg-dëgg rek moom mooy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ñetteelu buntu bi Imaam. Barakallahu Imam Mouhamed Ndiaye tey moom Imam laa lay wax wala man la Oustaz Mouhamed Ndiaye macha allah yal na yàlla barkeel. amiin incha allah. di nuyuwaat téléspectateur Aynou Mady TV yëpp. waaye di ñaanalaat réew mi yëpp di ñaanal kilifa diine yi rawatina sëñ Babacar Sy Mansour. di ñaanal addina bi yëpp leeru yonent bi yal na yàlla wàcce ko sunu ay xol. amiin incha allah. Imaam yal nañu yàlla fayal Cheikh Seydi Hadji Malick. amiin amiin. Boucheyru dafa ñëw tey. fi madi nabi sallallahu alayhi wa sallam waaw xam nga madu mooy tagg boo xam ni soo ko waxee nit la nga koy wax dana daw ba dugg ci xolu pénétrer ba dugg ci xolu nit ki mooy al madu mais dafay fekk nit kooku def jaloore bu tax ñu mën ko tagg ba keneen ku ko dégg sa xol mën ci tooy way day nuru moroomam léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko yónni Imaam mu def 13 ans Makka di woote pas-pas wa jiima asrata aman Seydi Hadji Malick wax way na ko fi Xuraysha sawa munadiyan xawmuhu wal xawmu fi lxaram ba keroog bi muy bàyyeekoo Makka di sanc Medinatul Munawara bi mu jógee Taïf yàlla invité ko dina invitation yi bu seeru way na ko am na buntu à part mais damay wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàmbaaram mu àgg ci fu kenn mësul àgg te kenn jot fa àgg moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye malgré loolu yëpp daf doon def effort parce que jàmbaar nekkul ci yaa fi gën yaa fi man rek nga yoon jox dafa am benn boroom xam-xam bu ñuy wax Mouhamad Ar-Rafa'i dafa nekk jeune nekk ci biir ay mag paa yi wóolu ko koñ bi ñëpp wóolu ko même moroomu jeunesse am bi sax da leen jaaxal kii lu fi xew moom la paa yi di jiital paa yi moom la ñuy waxloo paa yi moom la ñuy jëfloo ñu laaj ko ne ko lan mooy sa secret ñu dama am 4 étape yoo xam ni dama ko bàyyi xel mu ne ko ban ak ban mu ne bi ci des bi ci njëkk mooy alhimmatu bila kasalin mooy am yitte objectif boo xam ne dafa ànd ak détermination pour ma mën a atteindre li ma bëgg yent bi nag sallallahu alayhi wa sallam foofu la tolloon daan xëy Imaam nekk ci li ko yàlla sant yëpp ba tëdd jot mu war a tëdd nga yàlla dañu wa ja'alna layla libaasan wa ja'alna nahara ma'ashan guddi gi da ngeen di dallu pour mën a am récupération les médecins sax wax nañu nit ki il faut mu récupérer 8 heures de temps waaw doonte sa classe gi sama classe dañ ko def waaye xoolal moom daraan jël guddi gi lay jël te Boucheyru intelligence am mooy mi ngi ko jëmee moom tag gi muy tag yent bi dafa mel ni ku ci yedd boppam waaw
maanaam yow am nga kilifa goo xam ne mat na li mu doon mais yow taalibe bi matagoo li mu doon soo xoolee nag tey Sénégal bokk na ci li tardé jeunesse bi lu ci bari am nañu kilifa yu mat kilifa mais ñoom amuñu mat njaboot seen kilifa waaw léegi nag nga gis Bouchayru Yonent bi daan fanaane guddi yëpp di ko naafila mu ne man de am naa lu ma regretté trop man Bouchayru am na lu ma metti xam nga mag mi dem ba am 80 ans dégg tama guy yëngu mu def nii tànk bi diis mu yëngal bopp bi cey paaka ñëwoon na waaw wallaay paaka ñëwoon na ku am lu mu rëccu wallaay kooku bu delluwaatoon am 25 ans day dem dëgg la léegi nag kii li muy rëccu mooy mu ni zallamtu sunnata man ahya zalaama azalaam fi yaani al-layl maanaam ki nga xamante ne daraan taxawee guddi yi di ko naafila ila anistakat qaddamahu durra min warami malgré coono ba mu ci daan daj ba ay tànkam di neewi moom sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam sallallahu alayhi wa sallam mais mi ngi def effort suñu yaay Aïssa dégg naa daan yeewu ci tiit ci nelaw rek làmbalal bi du ko daj mais bu jógee tànk yi lay topp fekk ko ba fa muy naafila ca Baqiya sallallahu alayhi wa sallam sa maam Cheikh El Hadj Maana radiyallahu anhu nee na Yonent bi bala nga mas a xam ne mi ngi julli wa sadruhu azizun ka azizil mirjali maam boo tolloo fële 200 mètres da ngay dégg dënn ba di riir ba mel ni mbana luy baax allahu akbar ngir ragal yàlla Aïcha nag bu déggee kii boobu rek son boobu rek xam ne sang bi mi ngi ci boromam mi ngi def di deelu ak boromam mu ñëw toog pour bu sëlmalee rek mu wax ak moom mais bu sëlmalee day jóg rek kàbbar bu demee ba pare mu ne ko sang bi coono bi lu ko waral yow privilège yi la yàlla dafa àddina ak àllaaxira inna fatahna laka fathan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaqara moo tax mag yi doon wax ne am na waaw góor boo xam ne waaw góoru yoor la bul wér sa gopp dañ la soññ Yonent bi nag yàlla daf ko soññ ni ko jéggal nañ la gracier nañ la tout loo def ak loo defagul ba yàlla waaw wa yansuruka allahu nasran azizan yàlla teg na la loxo ku dem nga dem ku demul nga dem mais teewul malgré loolu mi ngi def ay effort am keroog bi ko Aïssa laa def ni ko afala akuna abdan sakuran Aïssa yàlla daf ma defal lu mu deful kenn bañ mu jéppi ma waaw moo tax loolu la Bouchayru di regretté ni man kat dama doon nelaw rek tëdd ci guddi di nelaw rek du ma jóg naafila du ma yooyu yëpp sama yoon nekku ci te ma ne moom laa bëgg moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam léegi est-ce que kon du importance su lii ñuy def nii wute mën a nekk soññ ci kii di ma seetaan ngir mu xam ni bëgg naa Yonent bi alayhi salaatu wa salaam war naa bañ a yem ci bëgg naa ko ci làmmiñ waaye jéem a fexe xool looy tuubee démb ak jël sa bët teg ko ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci lépp luñ la waxoon ci ragal yàlla ak ci jaamu yàlla donte moom dañ ko mbaa yàlla wax ko ni ko loo def dagan na loo defagul dagan na baal nañ la ci lépp et malgré tout ça ma ngay góorgóorlu di gën di jege boromam ban message la ci kii seetaan war a mën a jële imam jërëjëf te loolu mooy facette bi tey Aynou Mady TV indi pour conscientiser jeunesse bi ñu xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko royee rek ci wax rek wala ci fittasu rek wala ci génne sa xaalis di joxe rek loolu yëpp ci alaamaat ci mandarga yi wane ni damaa sopp Yonent bi ci la bokk kenn dàq ko mais nag dafa am lu ko ëpp solo imagine toi xoolal boo jëlee benn bayit bi dafay wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tolloo ci moment yooyu dafa dem imam ba tànk yi di neew yi ndigg li bañ ci sëgg ak siggi Allahu akbar xam nga nu mu def ñu lay wax ñaxu salbuuf mooy ñax mu nooy boobu di sax ci àll bi waaw moom la buddi teg lal ko ci tànk yi tey xam naa moom la sëriñ si di roy di jël mat kii yu nooy yooyu quoi affaire yu nooy yooyu waaw mooy genre siyaade yooyu nga xam su ma ko amoon sax jël yéen sëriñ si moom moo tax sëriñ si mënuñoo fay Yonent bi imam xoolal mu jël kaalaam takk ci xeer takk ci ndiggam ngir am force mi ngi maintenir effort parce que il faut que mu wane ni moom mérité na li ko yàlla teg yàlla xëy rek ni la yaa fi gën bu la ko yàlla defoon yow nga doon moom mais yàlla ne ko yaa fi gën ci lépp muy nag dinaa wane lan moo tax ma gën
waaw te loolu ba tey dafay jàngale ci sunu ministères yi sunu directeurs yi képp ku ñu jox responsabilité da nga war a prouver lu tax ñu jox la responsabilité bi ci biir société bi. loolu moo doon tax ba bu njëkk buñ musaana fal sa mbokk ministre. wala benn ndomba tànk nga gis ñu dina tëggal ak a feccal di wax naan sa ndey ko liggéey. te normalement bu dee xam nga sa responsabilité dëgg buñ la falee lu ñu mel tiit nga war a def dëgg. mais Imam yow bu fekkee dañ la fal ministre de la santé. oui. ngay gis catastrophe yi am ci hôpital yi. nga dugg ci hôpital yi des fois oxygène manque. des fois lal bu nit tëdd manque. des fois nit def accident. prise en charge bi doon problème. yow sañ nga tëgg di fecc. responsabilité boobu ku ko xam de. xamoo luñ la teg buñ la falee lu ñu mel tiit nga war a def ak say mbokk. xamoo luñ la teg. ñu fal la ministre des transports. routier. accident yi ngay gis accident yi ñi di dee comme weñ. ñu fal la ministre de l'intérieur. agression bi ci dëkk bi di xaas. bés bu set nga dégg ku ni jam nañ ko paaka ci dëkk bi. mais loolu lan mooy la responsabilité de l'homme mooy mu taxaw face. pour loolu jóge fi parce que loolu lañ ko falee. dañ la tànn ci 19 millions des Sénégalais jox la une responsabilité. daa ko fee jàng. déedéet ak boobu xam-xam. mais loolu la yonent bi doon jàngale ci loolu. alayhi salaatu wasalaam. mais imagine toi yow bul xool privilège yi. déedéet. bul xool li nga am. waaw te yàlla xañ ko sa morom. jox la ko lii war a mën a tax nga mën a góorgóorlu ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ban ko mbaa yàlla wax ko ni ko loo def baax na mu gën di sonn. kon message bi ñu ci war a mën a jëlee mooy képp ku ñu jox cër. nga war a mën a góorgóorlu pour mériter cër bi. yi def ci ba def ci loo mënul. mais imam yentu daf ko jàngale ci Busheera ni wa raawadathu ljibaalu assummu min zahabin. xeer yi mu takkoon ci ndigg bi. ñoo mujj di waxtaan xam nga yentu bi sallallahu alayhi wa sallam si turandoo. alayhi salaatu wasalaam. yàlla daf ko ubbil lépp. innaa fatahnaa laka la ko fathan mubiinan. xeer yi moom yenent bi bu dëggee xeer bi dafay julli ci moom wal xajar sallallahu wa sallam loolu la imam Munaawi wax. sallallahu alayhi wa sallam. xeer maanaam xam nga yow man tey su may dox ba dëgg ci xeer dama ne dëgg naa xeer. mais xeer bi day yaru ba gën a noon coton julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. kontaan ci li fekk mu dëgg. li fekk mu dëgg. ndeysaan. xeer yi di ko wax ne ko est-ce que yow doo wax ñun ñu doon wurus. ndeysaan. ça fait des milliards boo ñëwoon kun zahaban rek ñun ay montagnes wurus la ñu doon. nga jaay ñu mën a jëfandikoo loolu. pour mën a garder sa dignité def li la sa borom sant. nga def ko rejeter. gis nga transparence ak équité bi ñuy wax xam nga ñun au Sénégal fii gars yi dañuy exprimer wu en français. wax ñu les mots en lettres. mais li nga dul gis. mais mooy amul résultat boo ci teg sa bët. xam nga dañoo transparence dañoo équité dañoo wax déontologie. mais yooyu ay message écrit la c'est métaphysique. mais nekkul lu ñuy làmb di ko daj. très bien wala mu doon lu ñuy dund. léegi nag xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko xeer waxee la xam nga lan mooy réponse bi. mooy alal jooju de fii la yem ci àddina. mu rejeté ko ci boppam. an nafsihi fa arraha ayyama samami. mu leen parce que alal jooju ngeen jox ci àddina la yem. te li ma yàlla dencal ëllëg moo ma ëppal alal àddina ndax àddina moom loo fi mën a am rek. fii nga yem parce que résultat nit ëllëg nekkul ci àddina. imam nit lu mu am ci àddina day dee ñu suul ko. mu bàyyi ko fi. mais nag na bàyyi xel ëllëg borom subhanahu wa taala. ba responsabilité buñ la dénk. ak koo mën a doon nga bàyyi xel yow li yàlla gàll soloos nga mën ko respecter comme Sayyiduna Muhammad moo la ëpp responsabilité. moo la gën mais il fait des efforts. macha allah loolu moo nekkoon ñetteelu buntu burdu bi nga xamante ni nii ñu ngi ko doon jagleel tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay jikkoom dem ba toll ci ngay xeeb sa bopp. waaye ngay rëccu li nga passé ci sa temps mu doon loo xamante ni amul benn njariñ waaye ngay xool looy mën a daboo jël sa ba teg ko ci ki nga xamante ni moom la yàlla wax ni moo gën moom itam mu mën koo mérité ndax privilège bi ko suñu borom jox au lieu que mu yëkkati ci ay mbagg waaye mu fexe pour xool toujours naka lay defaree jikkoom ci kanam suñu borom lépp rek tegu ci noot ba kanam waaye itam lépp rek ci kennal yaa Rabbul borom subhanahu wa taala nga mën cee jànge yow moom di ma seetaan ni moment bii ñu toll nii
ku ci nekk war ngaa mën a pare pour xool naka ngay mën a fexe ba sa tey gàcceel sa démb nga jéem a fexe jël sa ba teg ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xool nooy mën a fexe ba gën a jige sa borom waaye tam xool nooy gën a mën a fexe ba néewal doole li nga xamante ni moom mooy seytaane ak ñamu àndal jaajëfal leen bu baax a baax ci seetaan bi di leen jox dig daje incha allah rek suba ngir ci beneen buntu burdu bi ñu gën koo yaatal incha allah. salli wa salim daayiman abadan yal nañu yàlla fayal Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moom mi amul lu dul benn kàddu fas yéene koo wax ci genn guddi muy guddi juddi yonent bi alayhi salaatu wa salaam seen chaîne Aïnou Mady TV fas yéene na amal ay série d'émission jagleel ko wàcc ay guddi gi àndaale ak bés bi ñuy door burdu bi buntu bu nekk ñu def ci émission bu spécial firi ko ci nam gën a yaatoo ba kenn ku ci nekk xam buntu bu ci nekk lan lañ ciy wax noonu la ñu fas yéene àndee ak yéen ba fukki buntu yépp mat ñu def plateau spécial ci bésu noppalu bi waxtaanaale ci thème bi xalif général Serigne Babacar Sy Mansour indi ci gàmmu 2025 bi di ci ànd ak El Hadji Pa Abdou Fati Niang Mouhamed Ndiaye ak oustaz Saliou Diouf waajtaayu gàmmu 2025 ci Aïnou Mady TV fukki buntu burdu yépp ñu def ci ay waxtaan yu gën a yaatu nampatal bépp jullit ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp kuy annonceur wala nga bëgg a fësal say produit mën ngaa sponsoriser émission yi ci kaw boo wootee ci 77 248 28 67 77 248 28 67